sama sa sum do bu ndene jakker ak ñulam sa soxna billahi do ñetane man duma xaraane wa man no xala and xar may ma jaga xar may ma jaga nak bëgg na ko gis de muso ko gis ma ma fi wayon saru yalla nilen taru kar gogo ñu top kar gogo ñu top nak hein waaw tak dama na way lu mu way deug la musso Non, yo dama fi won galabu tour da da dedet gisumako de xolo ci soufu table ji bi yoru tour enuma ko ah gene gisumako de ci tour yoru na bi dun tour wayen ki lumuy def ni yow ay bouteureu tour di boy bidon bi ma defon bantu bu ñuul bi bidon bi gisoko ban biro man ma ngi yakane tiabi ngay wor fekke tiabi ngay wor mi ngi ni tiabi ma ko dencion tiabi jangi ni ayar tiabi tiabi affaire boy youssou la youssou li nga du job loy weur li youssou ko yor xamona lay weur yow tiabi teru tour lay weur male bindel fi la ko fek la wax joxo ganar ñu nan ko ganar yi la du bindel confirmer ci gi yoy bi ni ganar ñu nan lu ganar yi nan koy met bu mo mbegad de mo la jox bindel ganar nga met bindel tour bindel bindel Patron. Oh, patron, on a un grand problème. Quel problème? Ah, tu sais, les clients qu'on a livrés pour les poulets. Les poulets refusent de mourir. Eh, waxal olam la ngay fenn rek. Waxal olam. Mani dem rek ma tejeul yam. Do tej. Tu as vu ce que j'ai entendu? Luma la expliquer na lu deug la. Daño bugu daño bañ pour dé. Ah. Pour dé bañ pour dé moy la. Pour dé. Il a pris le couteau, dès qu'il a pris le couteau, il a mis ça sous le clients, ça refuse de mourir. Xana c'est des couteaux de plastique. C'est le couper réel, couteau réel. Le coq ne répond pas. Yow ya jël bitel bi indi ci poulailler. Ma ko jël djuroom melni djuni. Ci ala. Ya jël boutelu tul bi xon ti wogge ko ganar yi. Ma confirme la ko tek ngay jox ganar yi. Mel lañ ci dessiner ay poulet. Ba koy ya len jox ganar yi. Ba nga ko jox ganar yi ñu nan. Kon manam yeen ñaar de ngeena ñew manam pour yak sama aduna. Mel mo fim ne meunatuma moy manam moy kon legi li nek fi ci ganar ci poulailler bi yep amatuma ganar koy de man. Manam man sama ganar kene dootu ko jariño. Dok ko juroom ben juri. Da ngeen dul xex. Waaw da ñu lañte. Sot len ma. Ya loy def ni ya indi tul sama poulay yusu jël tul je xont ci ki dox ganar yek ganar kuma jaay bu rendi du ko yeen ñaara def lool yeen ñaar ñi damaay laaj taxam yeen ñaar ma lay confirmer ngay jox ganar la yaakar ay ba nu confirmer ndoxam gi man ak yow ma séré la lu neex nu and ma confirmer la ni ndoxam gi man dama koy def moy ñew guddi di ñew beccëk xam nga dafa am baat bu tuba wax néna ce thème man comme un bébé qui aime la ki way bu don appel vidéo nga gis ko qui aime la wène de sa mère nu ko raw la la bëgge man way lolu neex na lolu neex na way doomu jogé jé gi néna xalé yi seen langue neex na way erreur la def mu mag ni suñu langue dara tax way je t'aime I love you gauche I love you droite happy birthday woo you eh mané nga bassay fu xalé yi ngay def mané kilifa day mat kilifa yow deug beccagu ndar kamb bi nga tok fi nan da ngay doxananté job yow do jomal sa bop yenni mané kuy nan di lak bo mandé feñ ta lang gog ngay wax nan lang goné yak yu magi yow sa lang job dama bëgg nga xamné mako yor do mu jogé jëng mané sa lang la la wax man mi mako géré du benen jigen bu makoy géré comme ko nak da nga tok di jaay ngoro may ma jall ci bir ñewat leg nga xamne mak yaw la du yak kenen du ko jeng gi mo way sen langue ris ana xar ma fi atta da sorti de luñu tangi jeur ñu xop ko ci sama digënté tanki li nga xam ko koy xep buñ lay té moy da ngay deglu damay dem de fo jam taxawal buñ lay té moy do nopi way ca ñi ngi lay wax ma ngi taxaw do nopi soxna si nan nga tuddu
Ndey Fatou la tuddu. Ndey Fatou. Ki mère ana la tuddu. Du xulo. Dedet. Du xex. Dedet. Taluko. Tabalam ji rek la yor. Di jaay am jomam. Bañ nako bu ñewul ay domam la fi tek. Deug la way. Bi la liggey kat ngi ni. Fi la ndeké toujours. Petit po ak ndambe ak nen ak lepp fi la nakoy leké nun. Li ma lay wax ni budul deug yalla na tak ba jeex ba yalla la andal man duma wax lu dul deug la pincho point mer ana ngi tok bay ganar ngi tok man mi ko temoye ma ngi tok ganar ya ngi tok nen ya ngi tok deug la mer ana yekati keytu yari juni muy ben muy ketuat keytu yari juni muy ñar mu tek ci keytu juni tek ko ci loxol bay ganar way deglul rek hein mané xana gëmoma tamay magum jëm hein tamay magum jëm bañuma ci ba fo ma wo xana war nga ma gëm ya may témoin waaw jëre jëf papa yow nak police la jëm ak yow ba tek fi sama juroomi junni police waaw mala demal Ndey Fatou police la jëm ak yow waxu na deg lo waxati xana contane nga deg na kay ma lay témoin deug la mu yow moy sori marana indi jouni gaw jouni pour rat way yow tam nak yow mi ling ma sedel ni rek jarna nga nan ma jox la jouni merane yow xana duma sa wajur nak yow tam nak yalla do sama wajur juroom mané merane ju takarna sa rek waro ma meuna sedel li waxin la rek est ce que xam nga joxoko dara nga ko joxlu joxnako ko kay est ce que xam nga ni yalla xam na ni man fekkewmako yow wi xam nga ni fekkewmako non waxante deug re te pourtant bi may wax da nga ni waw te ndaw si soregul laqal jouni ma jël nga teud ci yent jouni waxuma la dara yow sa nani sa xew mi doy la baña doy non je suis dessus non ñent jouni ak benen jouni bi do ko leke non de way ndax damay jommi tay yow dañ fi wax rek jar na nga na la fay jouni yow tay la noru yu xox ba de na ñep ñew ana ñew te Ndey Fatou la dem yow do to ko defati ya melni musul ande wul mo nak dekk bi dama fi jommi man yow nek ak sat ngayo deggal bëgg deggal lol yow de dañ la koy defal hein bir bi da fess defal ben rek ma daw lu ben rek cede yalla lolala ayo mi kay nel tek rek xamna ne tay nak mom oui laaju ñu lu ko la yar sama jumba ah waay yow mi rek xam nga ne yi ngay wër la dama gëmelut bu biir bi fessé nak mom day wax rek dama gëmelut wa xolal mais nak ni mom pour yow la yagale ko ba paré han walay xam ko da gëmelut wa légui nak comme ni def ko wa dama lay bayyi nga teud nank ma dalu wa ga dalu walé ma daw légui dem keu jaar te ñew dem jëni ci marchandise nga dembu la jox ni lay defon tek yow mo bi na koy wek yow kay ci xam nga yow samay affaire ni rek teudal japp sa yaax ma ngi ñew ci contrat ni non lay def ni li mu doon li to da nga big ni legi na xola dalul nalo ma ngi ñew deeng sama jumba oh je t'aime cher bu dikki a vous aussi xama wek kala la sa yere fi da la ko la déranger yaay sama xarit bu ma la amu doon dama lay créer lé délo ko ci ganar ga ko amé moy fël la dé ndax dé gis na ma dëgg la bo yéré fukki ganar jaay fukki ganar ya am ci bénéfice lo déj do jënd yeneen juroom dolli fénen téfa lolu moy dëgg fi ngi ko tiyé fi la ndax dé nga ma ko def lu xam dé assalamualaikum alaykum salam baay ganar ma ngi djéggelu dé ma ngi djéggelu lu bari enveloppe bi ngi ma yoni won enveloppe bi lañu deux doigts lan moy deux doigts ñu sen yoy ñi def rek ana awla ba deux doigts lañ ko jël ni foko defon c'est un poste wa yalla ñu jël ñaari baram kep deux doigts la tout deux doigts ah deux doigts lañ jëlé awla bi ba yow jop kon buñ la cinq doigts won kon summi sa tubey ji di ñak fayda mari ba buñ ma fonto way la law jox la xaaliss magum jëm mu tol na yow han yobul ma nga ñak fayda ba nama bay magi djegalou dal ma deux doigts moy lan magi djegalou djuma la tok magi djegalou li nak dajale na djuroom ben djuni lan djuni djuroom ben djuni almani djop dag may fonto wal mané ndax dag may fonto djop sa xaliss dama lijeenti ci
lumu mani bala nga tedd ci la lijeentil sama xalis na ci jot mani sama yom mari ba lumu way way mani nan la fukki dua sama yoneeku ci la wax xawma fan lay satch mu dem le mais bi mom yalla ndayam de satch bi yalla ndayam de mani sama xalis dem nga jëri mani boy ndul sama ma yo daan jotté sama xalis dang koy indi banal ray tan ngay ray ma la wax li sama xalis dang mako fay ci ni ba ci ne bor la lun ma satch mani ndok sama yoneeku da bok li ma la don li yeewu ci la wax police mom bo demé bor ni ko amé rek nga koy fayé yaa muy bëgg ray kan mo yag ak yow police mono bobu jamono poulailler bi mitina yow xana xamone ni da nga fekk mu neex poulailler bi fi yeb da nañ ko duuy ay ganal ak su duggu jël témèr genn ma jël témèr dem xolal ñuy tod dekk bi ko la ngeen da fi metti na de yow da nga fekk mu neex yalla bo fi daj liñ fi daj ñun ko neen son la ngeen fi torop ko sam dina metti gaynaako bobari de na nga def ma ngi ni rek sawa ma ngi ni di dimbali jaamu yalla yi waaw ci sama yima yor ni sama sa bi mu yor ma ngi faj jaamu yalla yi di len ci dimbal togal togal ta kamal na len de kuma ñam kam la wa det ma li mba duy jaan mané li du jaande way dem la bëgg kamal suma nekkon len fi leg ma def ko ay wallak jaar wa dimbali ñu nak ñame wonu yoyu ñun dimbali ñu rek yow lan ngay jaay lan limay jaay moy garab tul bo xamne fel mat melentane mbot jitt sax dou la fet hmm mok yi ngay jaay yep baxna way ñun téré fetal amoko lawal wer waw amna tout lawal wer bo xamni buñ ñela paw ni lay def way yow way ci way wu yewit ni baxul ko yow di lan dem lay won kay lo illahi wallahi gis nga bi boko nani ni jël ben galanj galanyi nga takal ci ndig kul timale bal fetal du gis dara lu ndox mala wax lool ki lu muy jatt ki 32000 csa la koy wéccé ko bi ben bi mo ci dess dama nana ba am ci bi way defal nank rek xam nga man may sa tonton wuy ma kola ki kola botam kola botam ni mu ko yow kolal sa bodi kolal rabbi ni ni dal hmm ki defa am ay rab fe del la wax man sama bodi amul dara am rabbe kolal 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 le kolal ñu ngi ni non amul rab kolal da nga joom kon kolal le eh dara ma dimbalil am ki mala ko baake takal ha jotuma jotul nga yox koko la wax wuy ma li rek la fi yor djurum ben djunn rek baax nit boy dimbali nit ñi doko tek ci kalis xam nga man munu len ma fay yo fo dekk man gadd bolloji la djé gadd bolloji gadd bolloji eh dal bolloji gadd bolloji gadd bolloji ana yow gis nga rabbi ñu ngi téw ci gemmiñ gi mëno wax ma rab wana sama bot wex sal la waxal gadd bolloji gadd bolloji ma ardo jeureujeuf ama do bay mo waxtana mo du peul nga eh eh jeureujeuf comme peul 100% jeureujeuf yalla nga guddu fa jeureujeuf ko da nga mëna fenn lu ñu wax na ni na ni ya ko xam ta xamoo xamoo lu ñu sé nga mëne bat ma yalla ma ci ma xol naan tonton jop na nga def ma yi fi ah suñu xol sedd na ci yow mariam xamoon ni fi dina fi joggé koku xamadina rewna joxul kenn ciir wa tonton jop bu nga ñu jibo wa bu ko xassati mariam sama xarit la ah kon bayina ko yow bëgg na sax lu romu jibo lo bëgg wax fofu manam ma tak la ñaarel chim ñaarel men barke yomal khiyamul akbar ci dundu jom xamoma guddi xamoma beccek musoma offri cadeau dima wax wax ñaarel ñaka xam bi mom jaaxalu ouf gogo sa problème man de lolo ma jaaxa ñaka xam do to ko defati préfère ouf rek wa ñet nit man na len oufano ay xam luma la yegge la offrir nga wax tiel li la la nangul wa li mo gëna gaaw de cadeau nga xam nga gisun koku no no we mbay sen wondel wa oustaz ahmed dio fall mbak wondelo gi ni ya tu man mi la gis ay wax day jeex mo yow takat aw wa waxal tonto jobo man tonto jobo man lolou mo wondelu doyna doyna watu mo jëm ya def li yeb ak xeer contane na ci yow xam lu mo bëgg nga xam kuy jaxan di saw bala kenn toy ngolor ta man saw na sa mbop banup kon lool
Je ne sais pas si je suis Ahmed Diop Fall Mbeuk. Je suis un homme qui m'a dit que je suis un homme qui m'a dit que je suis un homme. Je suis un homme. Mu bëgg ñu doxal ko ci suuf ala barsa rek am jaay indi job dina digal ak yow ba mu neex mu bëgg yalla lay doon jamm sa kalaas gi yeena mën ci suñu mbomb yi dara rendez-vous la la bëgg jox tañ non luma la wax nangul luma la denk jëlal gis ni ci yow tay amba ndekine amba nan café tay vive ndekine